Assalamualaikum warahmatullah. Moki Joko TV. Nous sommes venus au bar de l'Anziar. Nous sommes une édition spéciale, Gambou. Fils de Douane Tengue. Comme nous sommes venus au Seigne Babacar Mansour. Nous sommes venus au Gambou, ce Douane. Nous sommes venus au Douane Tengue. Comme nous sommes venus au Joko Kaou. Exactement coincé pour constater Seigne Gambou qui est venu chez toi. Le waral ñu ñëw fi ni sét ay jeune yo xamanté ni dañ défa gamu comme ni ko khalifi diglé donc bala ñuy dugg ci gamu ñom ñu ko défé sen préparatif bi organisation bi wañu dañ ñëw ci ki xamanté ni mo géré organisation bi sangam ñu lak mom naka lañ préparer sen jour gamu sangam ñu ngi ziar wa ñu ngi délo ziar bu baax naka ngeen préparer sen gamu bi tay gi ni ko khalifi diglé nga tok sa cœur def gamu lo xamanté ni musul ñu ko def nga ko dunné pour une première fois wa gannaaw ñu santé yalla julli ci yoonenti bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tabarakallah di ñaanal khalifa bi serigne babakar si mansour yalla yalla guddal fanam inshallah mu yagal dina gungé ba ci kanam tabarakallah comme nim ko waxé rek naku nek gamo kërëm lolo waral ñu défé ko ni ma sha Allah nga gis né comme que tiwaawon lañ ko daan défé yalla dogal am lu am ci réew mi tabarakallah mu joxé ndigal duñu man lu wéyé ndigal rek inshallah defé ko ci dëkk bi lolo waral dal ñu defé ko ni légui première édition bi ngeen defé mbir mi seen kër ak ngeen na defé tiwaan lan moy différence wa xawna am différence nak ndax dëkk bobu mom ma sha Allah dëkku lèr la tabarakallah lo xamantene ba nga juddoo ba tay fa nga ko daan defé nga xey ben at ñu neela do ko fi def ndax lan la moko waral mbass mu am ci réew mi tabarakallah metti won waye nak sant yalla ndax talibé mom bi jëfé lul ndigal tabarakallah lool rek la alhamdullilah légui naka démé quoi ngén coordiner yeen sen biir ba xalaat organiser ga dafa def ci yomb na wala yomb waw yomb na yombul waye dal sant yalla ndax tabarakallah yalla dimbali nañu ndax li ñi nga gis ni ñu sol t-shirt yi ñi ben association la bu tuddu association sopay serigne babakar si tabarakallah moy ay ndaw kesse nga xamantene ba ndigal li jibe serigne khalif bi joxe ndigal tabarakallah si lañ am idée ne pourquoi pas ñu organiser ko journée bi nak journée de prière la tabarakallah jang kamil defar ay xéewal tabarakallah joxe ko si dekk bi non lañ ko bëgg doxale bu guddé rek inshallah ñun ñëpp ñu and ci koñ bi fi defé suñu gamu inshallah wa lool képp ku na gamu yaakaar na sa xel dem ci Bernday xam tane moy ndéki agni rayer donc pour baña gudda waxtani na dañuy jubal ci waañ inshallah rabbi comme que yaazir afé inshallah ay jërëjëf bu ko défé rek yeen tamit ñu ngi leeni gëreem bu baax tabarakallah ndax ay doomi dëkk bi ngeen tabarakallah yalla na yalla jappalé leen yalla ar leen ba lepp lu ngeen ci bëgg rek inshallah ngeen yegg ci fu kawé seen ndjor inshallah bu ko defé xamna da ngeen yegg ci wañu rek xol affaire nam fa teudé inshallah ay jeureu ngeen def waaw comme li nga waxé mbokk yi ñu ngi fi ci diwanu tangé ci koñ bi nan joxul kaw
pour célébrer nga xamantene moy gambu à domicile comme ni ka sunu xalib tété waxé Seigne Babacar Sy Mansour ku né gambu nak sa xel dem ci wañu ak té nekkanu mbir mu am solo ci walum gambu ñew nañ fi ci wañu dajé sunu yaay tédde bi laj leen ñom naka lañu dundé préparatif gambu yi xamantene ñu koy doga def fi seen koñ tantam danka def seen dëkk bu tédde tuwaan sunu yaay ñu leen nuyu baax ngi leen di fay bu baax di leen ziar di leen jox seen waccu way di leen jaajeuf bu baax ñu santé yalla jullu ci yonenta bi sante suñu ñaari waju ñu ngi sante suñu mam Cheikh El Hadj Malick Cheikh El Hadj Malick gorgu sa 7ème gar kenn du mom lepp mom la nak guddu yonenta bi sallallahu alaihi wasallam ñu ko daara defé ci à domicile mo ne ñepp nañ ma fekk séti waawon mu di ko def fofu yalla def nak mbass mi fi nek ñuy ñaan yalla mbass mi yalla nak fi yalla jëlé bu dewe ne ñun ñepp ñu dem tiwaawon inshallah gambu à domicile nak nun wa jokul kaw point c wa ndioufen ñoo organiser li sunu wa ko ñepp japp ci dekkendo yi ñepp ñu ngi fi ñuy ñaan yalla bu dewe ne ni mu nexe ret yi bu dewe ne yalla na nexe nu ka raw bañu def ak tiwaawon gune yi goor sunu goor yi koñ yi point c ñom ñepp ñu ngi ni jigeen ñi ñom ñepp ñu ngi ni ñuy ñaanal nak sunu wajuri ta sunu mam tafsir abibou diouf lepp mom la biram ngari baye gay diouf ah ay domam yi fi joge yep ñu ñaan yalla yalla na suuf ci oyf seen kaw ak kep ko fa nek di sante tam suñu mag yi adiana fi diouf ndax initiative yep mom la moko def moy ci def doole ba ñun ñu dañ ñew rek jappale ka diouf ball ñu ñaan yalla bu dewe ne yalla na man lu ka raw ñi fi nek ñem ñu di leen ñaanal bu dewe ne ñun ñep yalla nañ ko fekke te talka jokk weer lepp nak ñaan tamit ci barke seigne babacar mam babacar ci borom boné carré bi du ko joyal du ko wengal famu ko tegon daw rek la ka tek ren yal nañ yalla tass ci barkem yeen suñu xalé itam yal na yalla yok seen wer yal na len yalla sutural ci barke seigne babacar yalla man naka yal naka yalla def man dama bëgg talibé cheikh lol talibé cheikh maka gisé rek dama kay xam talibé cheikh maka gisé rek dama kay soppa dama ko xam na sila juddo sila yoro sila magge ma sha Allah dal contane nañ ci yeen tam yeen wa jokul tv ñu ngi len di gëreum di len sante ta xam na ñun ñep jokul la dal jokul sé jokul ma sha Allah jaagne jëf waaw ni nga waxé rek ñu ngi ci wañu ba légui te ku ne wañ mom bo ne toga yaaka na né raxas da suñu jambar yi ñoo ci sante ba légui di raxas ma sha Allah sang bi ñoo ngi ziar ñu lay doli ziar kañu def sante yaa ñu baax baax naka ngeen dundé première édition bi nga xamantene moy gambu à domicile comme ni ko khalifa waxé da ku nek tok sa diwan defé fa gambu wax ngeen dundé lool wa ñu sante yalla ginaaw biñu tulé ci yoon do fi diga di ñaan yalla ñu téwé ké déwéni déwé wa xam nga talib mom digal ngay digal rek ndax ta khalifa bi mom limu wax mom ku ne man nako dégg parce que lool hadith alcorane la rek ci yaron nabi sallallahu alayhi wasallam moko waxon na bu fièvre amé ci aduna nit ku ne fa nga né nang fa tok magalé ko da guddig guddig sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam da moy leeru jamono moy sangu jamono ginaaw mom mom la yalla jital te kon day khalifa bi neena ñu tok ku ne fa nga ne nga gam moko fofu day doli sante yalla nak parce que teewé nañ ko ci jamm ak salam parce que bokk nga gam ko teewan danaka mo gën mais nak ko te khalifa bi da nañ tok suñu kër ñu defa ko suñu kër yalla na yalla nangu ñaan yeb di gëreum di sante nak fiñ ko defé ni muy point c particulièrement adiana fi diouf mi xamna mo initiateur non la ko da defé tiwaawon te yalla dogalé ko mu defé ko jokul sante yalla ndax te mom wax deug fa yalla def na ci pass passam ak man manam ak dolem koñ bi nak ñangi ni jokul kaw gep ñew nañ japp nañ ci ku ne def nga ci li nga man sa dolé ak sa xam xam ak sa pos di ñaan yalla luñ fi mëna ñaan rek yalla naka yalla nangu dewen dakh dakh ren luñ ci yaakar luñ mëna jott yalla yalla gëna ful dewen di sante yalla ñun ñep adiana fi diouf na yalla naka yalla téro makka parce que mom lo relan ko meuna fe ndax dim beugé sayyidina muhammad sallahu alayhi wasallam ñun da ba nekké xala ba légui keur mamam lañuy dal ba légui ku ne yaangi sa bëkk kon nak lolu sante yalla la c'est yalla nañ ko dunday ati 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 at yalla nga yalla ful mu doon ay témir ata lu tek ñi ñëp suñu kilifa la ñu ngi leni sante ñu ngi leni gëreep en plus ñu ngi gëreem xala yele mu ñam birima ñoo ñu ngi leni sante ñu ngi leni gëreem ndax te wa daaira bi ñom fiñ tek seen tank yalla neen yalla magal def leen ko ay ful ñu daan ay magi cheikh ndax ta li mom ku ko gis mu am sa carte jere da ngay dalal sa xel parce que amna benen jeunesse bu inconscient ñu nekk ci leneen mais konté yalla dimbal suñu jeunesse bi ñom ñi créé ay daaira ay kurel lepp jëmel ci yalla yaronata bi sayyidina muhammad sallahu alayhi wasallam dañ ñaan yalla suñu njabot xalé yi juddogul ak ñi xamne tout tank ñu ray ci wa daaira
ndax ta daayira yi buñ leen jappalé wax digg fi al suñu zone di ñen conscient parce que yalla dané bo téyé sax ndaw ma téyel la sax mak kon tan ak ndaw ñi niñ tamalé ma sha Allah wax digg fi al ñu ngi leen ñaanal niñ melni ñu continue ko yalla boole leen jappal leen taxawu leen tay wër wi nak moy wër sayyidina muhammad sallahu alayhi wasallam ta sayyidina muhammad sallahu alayhi wasallam yalla def na ne mom moy ki gën ci minde afuni ta ki gën ci minde fi mom diga magal sa su ne ngeenel yeen nak wa joko tv ñu ngi leen di sante ñu ngi leen di gërem ndaxte legui information moyeur aduna waaw ndaxte kaddu yi legui fi ngay tok wa états-unis diñ dégg ñepp diñu dégg ñu ngi leen di ñaanal yalla ful leen ngeen am ay télé yi gëna max ci télé ñu leen di dégg ñu leen dégg dans les grandes chaînes ñu ngi leen di ñaanal lool ngeen yow ñu di leen ñaanal ngeen am deugër lay am pass pass am kantan parce que véhiculer information aduna fo la toll aduna ci véhiculer information la toll tollotul ci ay xëtt xëtt ay xéx xiro ngaayo non non on véhicule les informations à travers les radios les télé les sites internet aduna non lay doxé te yalla def na né kontal légui jamono ji télé ci site internet la toll té yéen yéen ngay véhiculer ma sha Allah ci lu xew activité bu xew muy sportif muy culturel muy walu diiné ji lepp yéen nga ci taxaw ñu leen ñaanal seen site bi doon ay télé télé di déllu di ñaanalat suñu mam Ousseynou Diouf mi xamné li yépp ci mom la départ yalla na yalla sédd ay yaxam fa mu teud Assane Imam Assane Diop mami koñ bëb wa jokul ñu leen ñaanal fa ñu teud yalla neen yalla xaaré aljana ñun ñi xamna na ñoy seeni seut ñi seeni doom pousse bi yalla na baye reere suñu loxo ndax ta li dekk waya kama dekkando mo waral li tay bu dekkinu ñaawon li do ko fi gis dekkinu rafet nak yalla nan ci yalla dimbali suñu dekk way yu ndek ma sha Allah yalla buñ ca top nun wa jokul kaw duma ne wa point c dama nan quartier jokul kaw yalla buñ ca top ndax ta li jokul kaw la rek yeen mu ngi ni seeda ngeen ko en travers de joko tv joko tv c'est un diminutif de jokul kaw kon lool nak yalla ni yalla dimbali nu tewé kay deweni dewen di ñaan yalla yalla na fi barké yag di sante yalla nak niñ ko tewé dewen nak yalla na dakh nu dafa jiga tuawat waaw di ñaanal suñu yaay nafi ji nak man mom nafi cheikh bedio la ko tuddé ndax to mom da ci dem ba jeex ma sha Allah suñu yaay ju bax la ñu kay sante ñu kay gëreum waaw ñun mom tanké yewalu ñu ko nak amagun dara luñ ko defal ñun mom buñ sayon sa bu gamu ñewé ñun noy jël suñu poste dika yewal ay nagi nak mais kon te yalla maygun doole go te yene jang suñu xol yalla nan yalla may kantan go xamna bu gamu jété ñun zone koñ bi ñun noy jël lepp def kasi mom day organiser rek bu boba lool lañuy ñaan yalla nak di leen gëreum nak di leen sante di leen baye na ngeen delu ci liggéey bi ñun ñu delu ci wañ wi jappalé gaay kon te non la ñu ngi leen di gëreum di leen sante kon ala projet kusangi tsaganañu awu kutul mo tsaganañu al amin sama bay sama bay bi ñaanal nama ngir yennen bi tsaganañu tijani ñu nekk ñu ngi ñu nekk xadiye ñu nekk ñu laye ñu nekk ana talib sheikh tsaganañu ana talib sheikh tsaganañu ana talib sheikh ñom ñoy yew fajar ñu tijani ñu tsaganañu ngir yennen bi ñu nekk wajukul yo urfini di takusangi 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 khalifa je khatmo koy waqta bamani mo koy waqta.